ku sopp Serigne Sam defal nii sa loxo ca kaw ñu màggal waa Sénégal nu ngi lay sagoo l'islam bay Sam bay yàqu ko fu mu sampe woo cuuxat na ko bam daj te wér na xarnu bi yaay gaalu bu rabbu sil jalaal jam ci aéroport Sénégal kenn du ko jàll genn gaal ci góor ñi jàlle xarnu bi coono yo góor ña dante ko seexal ka bi da koo te ko bël salaam xëy di ko sagoo wax naa ko góoru xarnu bi naa jëpp lamtu lambutu ku am jafaay di ñaxetu suñ baxasaa ngi lambutu liggéey na taalif xarnu bi caasum gi man sax jàpp ko ma tenta waaxu topp ko sul maxa topp jëmb ko su bañ teree ci xarnu bi ana sopp yi Serigne Sam Mbaye caasum gi jox leen ko bàyyi Sam Mbaye mu jàpp ko ngeen te rek waaxu topp ko sul maxa topp jëmb ko su bañ teree ci xarnu bi bëggul dërëm bëggul koom lu mas a am jox suñ borom noonu ki soppe ñoo ca yam xamul ay bi xarnu bi boo ko soree mu jege la boo ko fa ñëwee mu jël si la loo fa mu lii su fom ne la ñu la doxii na xarnu bi yaa taal sa lamp yi mu leer bay Sam Mbaye ku sopp Serigne Sam Mbaye moo leeral Sénégal yaa taal sa lamp yi mu leer ana sopp Serigne Sam moo leeral tasawuf yaa taal sa lamp yi mu leer Serigne Touba Serigne Sam Mbaye moo ko leeral yaa taal sa lamp yi mu leer yaa ñu musal ci bépp réer njolloon nga maam Cheikh yaa di weer fañ ngay mënal ca xarnu bi maam Cheikh Mbaye weenu baatin la nu soob bàyyi Serigne Sam Mbaye namp lu nu soow yaa tax ñu tàggoom aw ayib yaa yore jeelal xarnu bi suñu diine ji maam Cheikh moo ko defaraat suñu ñag ba maam Cheikh moo ko tappasaat buddu woon ak maam Cheikh Mbaye mu raaf seytaane ñaay suñu xarnu bi ku soobu ci Baye Sam Mbaye jàll nga ana soppa yi Serigne Sam Mbaye jug leen taxaw ca kaw ñu màggal Serigne Sam Mbaye jar na ko ku soobu ci maam Cheikh Mbaye jàll nga ku ci taxaw yàlla nga raw sa maas ku soobu ci Baye Sam Mbaye jàll nga mooy dee ku tëmb mandi nga ku dee ca poor ba gindeeku ba leeral nga leen xarnu bi 46 ci la ngelaw kër yëpp jaaxle ni selaw ak di ñëw lépp li ngelaw kii taan nga fan nañ xarnu bi ba jàkk dégg leen na iit jaanama doo fa gis wayit l'islam ni ñàkk na xarit kii dootu ñaar ci xarnu bi booba la bekkoor daal di jeex ci Sénégal dara du jeex raf rek ram mu lépp jeex maam Cheikh mooy magasinu xarnu bi waxoon na mbóot yam soloon ay mu'jizaat ko soloon jàmbaar ju baax ko soloon nekkoon na coon ci xarnu bi bàyyi Serigne Sam Mbaye daa ma sa ànd ak Serigne Njaañ ci tool muy taw te am ndax du ko laal mu naan Serigne Njaañ tool bul ma xool ba boole maa ngi waa xarnu bi yokku digg ramu ko dee wecceeku waaj yi bëgg a dee jagleel ko ab yéeféer mu dee maam Cheikh Mbaye moo ko jagoo ci xarnu bi am room bi sëñ bi leen bëggal mu dem bi daa di leen baal ñu fa ñëwoon di leen bëggal dootul fa ñëw ci xarnu bi jigéen gis ñoon juru doom mu ñaan mu jur góor ak jigéen doom ñeen jur bir wàcc yoon moo ko jagoo ci xarnu bi maam Cheikh Mbaye ma yemu jagoo waaju ko xam wax sëñ ko mbaa fu ko wax pour denc ko ngir sekkere yar xarnu bi may ya dañoo mu tey defin day bañ ñu yor wel ñu tetin kon nguur gi day bokk naan ci jànd ko ci xarnu bi ku sopp Serigne Sam defal nii sa loxo ca kaw ñu màggal waa Sénégal nu ngi lay sagoo l'islam bay Sam Mbaye yàqu ko fu mu sampe woo cuuxat na ko bam daj te wér na xarnu bi yaay gaalu bu rabbu sil jalaal jam ci aéroport Sénégal kenn du ko jàll genn gaal ci góor ñi jàlle xarnu bi coono yo góor ña dante ko seexal ka bi da koo te ko bël salaam xëy di ko sagoo wax naa ko góoru xarnu bi naa jëpp lamtu lambutu ku am jafaay di ñaxetu suñ baxasaa ngi lambutu liggéey na taalif xarnu bi caasum gi man sax jàpp ko ma tenta waaxu topp ko sul maxa topp jëmb ko su bañ teree ci xarnu bi ana sopp yi Serigne Sam Mbaye caasum مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والحصر إن الإنسان لفي خسر الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر يا طالب الحلم لا ترتى إلى الهند ولا لسين ولا لزان للزن إن كان بيتا زامبي حوى رتبا وسودا وتقاه جنبه كالهند يا ربي خطرا طريق سامبي وكل من خطرت من أهل بي وكل من الأحباء سيغ سامبي رضي الله عنه
ginnaaw loolu ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare di siyaare sëñ Mountakha Bassir xalifa général de kuli murid di ko ñaan mu yàgg fi lool naal yi naal mu àggale ko lu kawe njortam bu ànd ak julli leeg mbooloom taalibe yëpp ci barke borom Touba di siyaare sëñ Ibrahima bii nga xam ne nii moo fi taxaw taxawaayu Baye Sam nekk jëwrin ci soppey Sëñ Sam bi ñu ngi koy nuyu di ko siyaare di ko ñaan jàmm ji sax jàmm ji ànd ak sax daare ni di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak mboolem kilifa yi nga xam ne nii ñoo toog ci jataay bi yëkkati kàddu sax waruñu ndax ñoo gën a tuut ci daayira bi waaye ndigal bu jógee rek moom ñu ay murid lan jëfe ndigal rek moo ca war waaye kàddu yi ñu fi yëkkati du ak mën a wax du amu xam-xam kon nag lu jub ñu sant ko suñu borom lu ci dëng tamit ñu xam ne batu doomu aadama la di siyaare mbooleem waa daayira Miftaahul Xayri ci jëwriñ ji Serigne Mouhamadou Lamine Diop Baara mooy jëwriñ ji Serigne Modou Fall mi ci ginnaaw mooy vice président bi soxna Jaara Fall mooy présidente di soxna yi soxna koy mooy nekk présidente di soxna yi ñoom ñëpp nag moom jëwriñ yi nga xam ne ni ñoo seq daayira Miftaahul Xayri bëgg naa sëñ bi nga ñaan leen bu baax a baax a baax ndax woote yomb na waaye ku leen wuyu ji moo jafe comme Baye Sam ni koy Baye Ablaye Diop di neetalee woote suñu borom yomb na waaye bi isnillaahi moo jafe te Baye Sam moom la yor kon nag waa daayira Miftaahul Xayri jëwriñ yi moom mën naa am ñoo ngi am yaakaar ne am naan serru ci bi isnillaahi ndax daayira bi yàgg na yàggut waaye am nañ pësteef boo xam ne nii moom ku leen ko waxoon sax ni nga dar sa gémmiñ ne lii du jëfi doomu aadama ginnaaw loolu chaque samedi maanaam semaine bu ne dina jàng ñetti kaamil loolu yàgg na lool ay at Serigne Mbacke Mouhamed Ndiaye moomu mooy seere benn daayira bi mooy seere ñaari groupe yooyu sëñ may ñaan nga ñaanal waa daayira alxuraan yooyu suñu borom katt na leen doole leen ba liggéey bi ñu liggéey Baye Sam arafur ma jàng rek suñu borom defal tawfeex yu kawe kawe ci barke xasida yi ginnaaw loolu tamit am nañ ay basmala ay lixlaas ak salaatu ala nabi ak ay istixfaar yoo xam ne dañ koo jagleel Sëñ Sam loolu moom diggante alxames ak ajjuma lan koy amal lim bu takku lay doon ndax 12400 lay doon ci basmala 12400 ci ay lixlaas 12400 ci ay salaatu ala nabi 12400 ci ay ayatu kursi waaw loolu lim bu takku la booba léegi nag gars yi góor yàlla yi soppe yi ñu ngi ciy def leen man ak leen mënul waaye doomu aadama moom sabab rek la man li des moom suñu borom mooy mottali te rafet na ak ñaan ñuy sakku nga ñaanal mbooloo mépp suñu borom katt na leen dooleel leen bu baax a baax a baax ba liñ bëgg liggéeyee Sëñ Sam ñu am ko ñu kawe ci suñu njortu ci barke Seex Xaadim bëggoon naa wax lu bëri nag waaye dama toll ci wàllum tënk moo tax su ko defee ma delluwaat micro bi rek di leen tuwal bu baax a baax jërë ngeen jëf. ñu jox kàddu yi Alaaji Mbacke Seck communicateur Serigne Sam Mbaye di ñaanal sang bi nga ñaanal ko bu baax ndax wax dëgg yàlla moom mii moom mooy ànd ak waa daayira bi seen xew-xew yi ni am yëpp kàddu gun bëgg yëkkati ci loo xam ne mi ngi jëm ci liggéeyu Serigne Sam Mbaye bi rek Alaaji Mbacke Seck mii nga xam ne communicateur u Serigne Sam Mbaye la tuddee boppam moom mooy yëkkati kàddu yooyu def ko na mu gën a rafete moom ci daayira bi la bokk nekk nit koo xamante si ni it fu mu toll fu liggéeyu Serigne Sam Mbaye nekk rek ma nga fay dem te bu fa xamee lu baax lu mu war a wax mu wax ko kon sëñ Mbacke bisimilah. sol saw dal rek te lislaam ñor la suñu borom dafa leen jàmm def ko ci réew mi di jiital ci nuyu bi nag Cheikh Ibrahima Mbaye mi nga xam ni moo toogaay Cheikh Sam Mbaye mati ko sëkk noo ngi koy nuyu bu baax Mbaye sang yaram noonu la ñuy nuyoo Serigne Moustapha Mbaye moom it di rakkam di ko siyaare bu wér Serigne Abdoulaye Diop noo ngi koy nuyu di am mbégte Serigne Cheikh Lo sunu Serigne bee Bakk Balla ay sax noo ngi am mbégte jataay bi tey boo gisee nii mu demee nga xam ni dëgg Serigne Touba mooy maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ndax képp ku jàpp ci maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye jàpp nga ci Serigne Touba li koy firndeel mooy lii ndax ñun Touba lu ñu jógee dikk fii waaye ñu fekk fi sëtub Serigne Touba waaye fekk fi sëtub Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye kon lépp benn la lii moom baatin la te bu lépp jàllee ñoom ak Cheikh Ahmadou Bamba noo bokk lépp
maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye mook Serigne Touba ñoo bokk lépp ndax maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye soxna Khadija Touré mooy waajuram Khadija Touré ha Issa Touré Jama Camara Cheikh Ahmadou Bamba maam Jaara Bousso maam Asta Wallo daana lu may ñang Awa Dikk Camara ak Jama Camara noo bokk ndey ak bàyyi kon maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ak Serigne Touba noo bokk lépp kon lii baatin la maa ngi siyaare bu baax a baax sunu sëriñ bii di wax nag mu gën ñoo ñaanal bu baax waaye ci turu dayra bii ci njiital sëriñ Mamadou Lamine si Modou Fall yaa salaam ndax ay gone lañu waaye amuñu benn yitte lu dul liggéeyal sëriñ Sam ci leen ñuy xëy ci leen ni dox seen lépp ci leen koy passé yàlla xam na ko di bàyyi seen i métier lépp ngir liggéey sëriñ Sam Mbaye bii kon maa ngi sàkku ci sëriñ bi mu ñaanal lu ñu def nekk ay mag ñoo xam ne dañuy sax ci diine ba faw ak lu neex yàlla lii rek moo seen yitte te fas yéene nu ànd ak yow liggéeyu sëriñ Sam Mbaye bii fas yéene nu ànd ak yow loo nekk rek ña ngi ci mbay kon ñoo ngi ñaan su borom yàggal la fi olof yi dañuy faral di wax ni baax na lool waaye dem bàyyi bu baax gën njabootu sëriñ Sam Mbaye gaa ngi yi nit nag mën ko bàyyee lu baax lan ko bàyyee du rab kenn du ko ruur te ko gis Cheikh Ibrahima Mbaye mii ni muy doxee ci liggéeyu Serigne Sam Mbaye bii Serigne Sam bu ñëwaatoon moom du ma soppi ab tooginam kon Mbaye Sang yàlla nga fi yàgg taxawu nga taaliba yi yëg nga leen fonk nga leen faale nga leen yaa ngi jug di dem ci ñoom te ku ne xam ne xat-xati jamono ji loolu nag mooy bëgg yëgu koy fay te gis nañ ko ci yow Mbaye Sang kon yàlla na su borom yàggal la fi man nag maa ngi sàkku sama ñaanu boobu nga ñaanal ñu bu baax man Alaaji en tant que communicateur ndax damay faral di wax ni naan feete Touba ju nekk ak li ko wër baas yu ñuy dem ñu ngi fay woo dama ne man ñaari métier laa am benn bi mooy wàllum froid bi ñuy liggéey ay frigo climatiseur yi ñuy liggéey loolu suñu bopp lañ ci liggéeyal waaye micro bii ñuy wax baaxuk Serigne Touba gi ak Serigne Sam loolu ñoom ñaar lañ ci liggéeyal bëgg nañ nag nga ñaanal ñu ci suñu borom mosul nu si cat nan yàlla mosul ci cat ak fu ñu bëggee yegg rek yàlla yegg luñu fa kon noo ngi tuub bu baax ci kàddu gi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mi barke borom Tuuba wal daqini ahwala yawmil xasri wali yakun fi abadin bil bisri barke Baye Sam ya rabbi xataran tariqa Sam Mbaye wa kulli man xat faritu min ahli Mbaye amin ya rabbal alamin salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñoo ngi nuyu suñu sëriñ su baax seen fi fekk ak mbokki taalibi yëpp ay ginnaaw loolu itam dañuy nuyu suñu sëriñ bu baax ba nga xamante ne moom lañ fi daan fekk te suñu liggéey doore ci moom ginnaaw yàlla bin fi njëkkee ñëw moo ñu dalaloon muy seen maam Cheikh Mbaye di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem Serigne Touba di ziyaar bu baax suñu Ibrahima Mbaye mi nga xamante ne moo fi toogee jataayu Serigne Sam te xam ne mooy suñu jëwriñ ci mbir mi di suñu sëriñ di suñu lépp di ko sant bu baax a baax a baax di ko wax yàlla na suñu borom woyofal yan bi bu baax ba nga yéene liggéeyal Serigne Sam nga ànd ko mbokk soppe yépp dañu yàgg fee ñëw di la fekk di sant nag bu baax waa daairatu Miftaahul Xayri mi nga xamante ne moom lañ fi àndal muy góor muy jigéen di leen seedeel suñu mbégte ci yéen ak sant gën am ci yéen ak di leen gërëm waaye di ko seede itam ci kanamu sëriñ bi di wax ne sëriñ bi ay mbokki taalibe yoo xam ne ay ndaw ay mag yoo xam ne dañoo boole seen lépp ngir liggéeyal sëriñ Sam dara ñoru leen ngir liggéeyal sëriñ bi moo tax seen lépp ci sëriñ bi lañ koy jeexal buñ leen laajee dañuy joxe liñ am buñ leen wooyee dañuy ñëw tey moo waral ba lii lépp mën a am te dara waralu ko lu dul liggéeyal sëriñ Sam te mën naa ne yi tamit ñu ci bari tey lañu doog a gisante ñu ci bari yi tamit xamante wun waaye li ko waral rek mooy sëriñ Sam rek man lii te koo ci gis ak ku gis moroomam rek da koy bëgg ku mel ne ñaari at wala ñetti at wala fukki at ak ni yoo xam ne xamante woon nañ ko
daayira bi nag wax dëgg yàlla doxin bi rafet na lool te ñoo ngi ci sant yàlla ndax am nag yokkute ndax suñ maam Cheikh waxoon nañu ko ne woon na ni ngeen fi ñëwee nii bis dina ñëw ba ngeen fi indi fe bis wala dana gën a kawe lool te loolu it gis nañ ko bu baax a baax a baax te it man gëm-gëm bi ma am fii képp ku fi ñëw it bu déwénee boo ñëwaat di nga yokk zahir ak zi baatin ndax bin fi njëkk a ñëw benn oto rek lan amoon mbooloo mi itam demewul woon noonu daayira bi itam demewul noonu déwén bi ñu ñëwaat ñaari oto lan indi ak mbooloo mu bëree bëri bin fi ñëwaat itam comme 2025 bi ñu ne tey ñoo ngi ci ñetti oto yaakaar naa ne mbooloo mi ëpp nañ sax bis kon tey dama toog ba ci jumaa ji di xalaat waxi seen maam Cheikh Mbaye jooju nga xam ne waxoon na ma ko tey mbooloo mi itam yokku na lool kon loolu it ak sant gu wér a wér la Mbaye Yaram ñu lay seedeel ci turu daayiratu Miftaahul Xayri ci sa ndigal yi nga xamante ne ñoo ngi koy jël ci yow nga ñu koy jox yéene jin am yëpp mooy liggéeyal Serigne Sam ci liggéey boo xam ne nag yëmul ci wax mais ci jëf la loo xamante ne bët dina ko xool di ko gis loxo mën koo làmm di ko daj fas ñu yéene jóge fi mukk te bàyyiwuñ fi benn jeexit boo xam ne dinañ ko defal Serigne Sam suñu yéene itam ci daayira Miftaahul Xayri mooy fas yéene ànd ak mbokki soppi yëpp ngir liggéeyal sëriñ bi fas ñoo xàjjali ko fas ñoo féewaloo fas ñoo di bew wala lépp loo xamante ne rek day xàjjale am mbooloo ci li ñuy dox muy boole lépp comme ni nga ko bëggee ngir ñun ñëpp ñu ànd ndax defe naa ne itam ci tànk yooyu la nekk ndax barki démb rek lan mujj ci résidence Cheikhul Khadim bi nekk garage te la ko waral mooy fédération bi nga xamante ne moom leen tëral yaakaar naa sëriñ bi dara ëmpula ci ndax ñoo ngi ciy waxtaan bu baax muy waa Masalikul Jinaan waa génération ndawi Sëriñ Sam ak ñun ñii te loolu lépp sa bëgg-bëgg rek lan topp te si loolu lan fas yéene nekk di ci tàllal loxo yi bépp daayira boo xam ne yaa ngi ci biir réew mi ak bitim réew ndax dañoo jàpp ne liggéeyu Sëriñ Sam ngir ñu mën koo gën a dëgëral gën koo wane muy faaw ñu booloo ndax mbooloo kat mooy doole waaye ak jamaatu rahma mbooloo itam mooy yërmande kon ci loolu lan fas yéene dox daayira Miftaahul Xayri itam ci loolu la fas yéene nekk muy ay ndaw yu jàmbaar ay ndaw yu am pasteef ay ndaw yu bëgg liñ ne te gëm ko kenn ku nekk rek dalay wan ne maa la gën a bëgg Sëriñ Sam te ci loolu lay dox si lay xëy si lay gont kon Mbaye Yaram nga ñaanal leen bu baax a baax a baax a baax ñu gën koo man te gën na mën a liggéeyal sëriñ bi nga ñaanal ay xéewal yu yaatu yoo xamante ne dina mën a liggéeyal sëriñ bi waaye xel mu sell ak xam-xam boo xamante ne dinañ ci mën a taxawal suñu projet yi nga xam ne moo nekk suñu kanam daayira bi itam comme ni ko Sëriñ Muudu waxee dañoo boole suñu bopp waaye sak ajjuma ju nekk dinañ jàng ñetti kaamil salaatu yi noonu kazalika xam-xam bi itam moo ngi ci biir comme ni nga ma ko waxee woon yëpp ñoo ngi koy doxal comme ni nga ko bëggee dara génnu ci xam-xam waaye dara it génnu Sëriñ Sam ndax képp koo xam ne day topp Sëriñ Sam def naa ne waroo nekk ab jaahil waaye def naa ne jataayam it jataay xam-xam rek la war a doon ndax sëriñ bi moom mooy xam-xam kon ci loolu lan fas yéene nekk nga ñaanal ñu bu baax nag ñu yokk bu baax a baax a baax buñ fi ñëwee tey jii bu ñuy ñëwaat mu gën a yaatu gën a taw fexe nga ñaanal ñu itam procès yi nga xamante ne moo ñu suñu kanam te ñu bëgg koo taxawal ci ay kër ay daara ay juma ay internat nga xam ne loolu mooy suñu procès mooy suñu xemmemteef nga ñaanal ñu su baax balaa déwén ñu fas yéene tàmbali liggéey boobu ndax loolu rek mooy yitte ji te loolu it mooy sa bëgg-bëgg kon it dinañ ci góorgóorlu baax a baax bu ko defee itam nga ñaanal soxna yu baax a baax ndax wax dëgg yàlla amit ay soxna yu am paseef lan ci njiital soxna Jaara Faal soxna Nogay ak soxna mooy Buso ak ñi topp seen ginnaaw yëpp ay soxna yu paseefu yu am gëm-gëm bëgg li ñuy def bëgg Sëriñ Sam lool ñoom it góor ñi yóbbulu leen dara ndax dëgg yàlla lu góor ñi def it ñoo ngi koy def dañuy matal sas yi di matal teg yi di matal lépp wax dëgg yàlla lépp lu ñu laaj it ñoo ngi ci kon it nga ñaanal leen bu baax a baax a baax lii seen bëgg-bëgg rawatina ñu am ay borom kër yu baax yoo xam ne ay soppe Sëriñ Sam la ñuy doon barke Sëriñ Tuubaa si góor yàlla itam ñu am soxna yu baax yoo xam ne ay soppe la ñuy doon ñu ànd gën a dëgëral liggéey bi mën ko àgg fu kawe njort ba ak Sëriñ Tuubaa kon Mbaye Yaram mbooloo maa ngi nii ña ngi ñaan nga dogal ñu te xam naa ne it moo ngi fi wax dëgg yàlla kon nag dogal ñu bu baax a baax a baax liggéey bi nga xamante ne soobu nañ ko
te nekkul lu ndaw it nga ñaanal ñu moo yof lool ba man koo am ñun ko bëggee barkeb Serigne Touba yow ñu ngi lay ñaanal baax Mbaye Yaram ak say rak ak ñi nga àndal ñëpp ngeen yàgg fi lool te ànd ak wér yàgg fi lool Mbaye Yaram ba nga sut sa maam ya aw fan lool barkeb Cheikh Ahmadou Bamba addee ji nga xamante ne nag moom la mbokki soppe yi dajale woon ngir joxe ko moo nekk nii wax ne xeeb nañ ko lool buñ sañoon itam dana ko ëpp lool wax dëgg yàlla ndax it lépp luñ def ak lépp loo xamante ne def nañ ko ngir jëmmi Sine Sam defal nañu lu ko ëpp kon lépp luñ koy defal itam mënuñu koo fay dañuy jéem a tegu ci aw yoonam rek ngir bëgg lu ko neex ak jéem a jaar ci aw yoonam rek waaye dëgg ak yow Mbaye Yaram Baye Sam mënuñu koo fay kon moom dañ koy ñaanal suñu borom dem ko doon ay xiwal ak ay tedd nga comme nekk barke Sëriñ Tuubaa kon ñu ñaanal ñu bu baax a baax nga xam ne daal addi yi xew nañ ko lool nga ñaanal ni itam mu yokk ba ngeen bu fi ñëw mu gën a yokk lool xam naa ne suñu borom mën na ko day doon koy dagaan ci moom itam dagaan ci yow di ñaanal la ko donc ñaanal nga am na gëm-gëm ni sa barke maam Cheikh Ahmadou Kabir dinañ ko am bu neexee yàlla ku ko sóobu duñ la nattu yonent wàllu yu duñ la nattu nit ku baax nattu yonent lan lay nattu te bu ko sa bakkan àttanul nga faatu alku mu ne ko bakkan bi de yaa ko yor waaye li ci des moom àttan naa ko su ma ko sañee xam wax ma ko ci di ngeen ko xamee ci ay nattu yiñ koy teg suuratul lahwaani ci aaya yu mel noonu lañ ko nattu bokk na ca doo tëdd ci lal doo lekk ba suur doo dox di bàyyi say loxo doo gestu ba mu jeex bu ca gën a naqari nga ni bii la mu ne ko attan naa ko teg ma ko loolu moom la ñuy jàngat ci bis bu mel noonu bëgg yàlla gëm ko doyloo ko moo tax mu ne su ma ñëwoon ci kaw suuf fekk ma fi lu dul jant bi daan tiim yonent bi ak suuf si mu daan teg tànkam gëm naa ni mën naa waat ni li may wut danaa ko am fa la dogu mën a yem moo tax Cheikh Ahmadul Kabir ne al azmu wal xazmu mu addiya surur amma ka zabtu fa yit bi surur dogu ak takku ci mbég rek lay yóbbu jullit waaye niigal ak remettre au lendemain ci musiba rek la lay yóbbu sëñ bi nag foofu daf fee man ku ne moo tax maam Cheikh ni ko wa sabruka faaqa sabra naasi xatta samawta bihi ila ala maqaam sa muñ gi weesu na muñu jullit ñi ba nga yéeg ci garabu muñ ba ca njombaxtal mu takk ndiggam génn néegu mbàkke yi bu fekkoon ay njabootam ci waa këram dong ñoo ko yitteel du fa génn li mu amoon doy na ko sëkk moom njabootam waaye dafa ni sababu xaybati an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi kon ñun ñoo ko taxoon a génn waaye alhamdulilahi rabbil alamin rëbb ba jam na kooba moo tax ba mu dellu see dafa ni lii kun bi kun sarmadan wajaal masiriyaha jawfal faralil waraam mi isral maxaari kon nag alhamdulilahi rabbil alamin da ngay nekk di ma nekkal ba faw te sama dox bi nekk fajuk aajo képp kuy bindeef waxul jullit de wala yéefar wala nit lépp luy bindeef ba ci rab yeeg garab yeeg lépp ci la ñu bokk kon alhamdulilahi rabbil alamin nañ leen am googu takku ak googu dogu ak googu gëm ak googu bëgg yàlla ak googu fas yéene jaamu yàlla li ci des lépp ñun ñoo ko fi indi waaye moom ku mu layoo leey na la li ko sëñ Ablaye waxe léegi màggal gi waxu fenn ni leen def leen ko nii wala nii dafa ni santal leen ma ci yàlla du wax julli du wax woor du wax yeneen xeetu ibaadaat yi ndax moom naka jekki bisam yëpp noonu la jaamu yàlla la kon leneen luñ ci dolli rek ñoo ko ci dolli suñu bopp ndax màggalu ñu koy waxee ti gàmmu gii bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax tanzimuhu bi sunnati kon moom yëfam yi itamit bi sunnati rek lañ ko mën a defal mu nangu ko kon caaxaan yi nañ ko dindi sànni fële te màggalal ko ci sant yàlla julli jàng alxuraan bëggante def lu baax moytu tooñ ak yu bon yi ñu ciy def waliyaasu billah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam jazakumullah ñëpp a weddi woon seen borom ngir ragal seen morom te boo weddee sa borom ngir ragal sa morom bis dina ñëw ngir weddi sa borom
mag bi ànd naa tubaab bi yàgg fi loolu mbay. lii nga xam ni moo xew ci jamono jii ñu ne xew fépp ci àdduna sëñ Saam dafa bokk ci lu ñuy wax ahlu tasarruf muy baatu tasawuf lu mu tudd tasawuf boo xam ni dañ koy faral di wax ahlu tasarruf mooy ñi nga xam ni suñu borom bi may na leen leeru jañ ak ñoddi def ak dindi sëriñ Saam ci ñooñu la bokk bi ma ko laajee ahlu tasarruf mooy lan mu ni ma nitu yàlla waliyu nit dala ko tooñ mu def tasarruf mooy soppax ndiku dugg ci nag wee nga xam ne mi ngi fii ci yoon wi xiirtal ko ci kooku mu rey ko mu génn dem yoonam ñu ni nag wa rey na ko fekk waliyu waa ko rey nee na loolu mooy ahlu tasarruf nga tooñ ko mu soppax ndiku dugg ci nag wi xiirtal ko ci sa kaw nag wa rey la mu génn dem yoonam ñu niir nag wa rey na ko mu ni ahlu tasarruf dem na ba nga xam ni nitu yàlla ka nga xam ni moom la yàlla samp am na ay nitu lëndëm yoo xam ni ñu ngi ñëw dëgmal si ko te am na nitu leer yoo xam ne ñu ngi leen di defar te matagunu te ñii suñu eggee ca ñooñu mën nañu yàq la ñuy liggéey ñu wëlbati nitu yàlla ka wëlbati ñooñu sëñ Samay wax de samp koo xam ni goloo ko ëpp martaba ca yàlla ñépp daw wuti kooku su ko defee mu téye ñooñu ba duna àgg ca ñay defaru te pare gunu ma ni ko waaw ñooñu kooku nga xam ni nitu yàlla gi samp na ko di wëlbati nit yu lëndëm ña nga xam ne ñu nga jëm ca moom waaye ku ñaan ci barke kooku mu antu mu ni ma gis nga nitu yàlla ko ko samp soo ñaanee ci barke kooku nitu yàlla ca boppam moo lay addu nangu sa ñaan ñu defari kooku la te fekk du kooku mu ni loolu mooy ahlu tasarruf mooy li ñu gis ci jamono ji ñu toll muy ay nit ñoo xam ni daanaka daga naan ñii daw wuti ñii luñ fay wut si waaye xool leen ña daw wuti ñooñu ñana ñii déglu sëriñ Saam kenn du ca jóge fii jëm foofa mukk ci àdduna amul kenn kuy jóge fii teg ñooñu fenn xamuñu leen sax su ko defee ñi yàlla subhaanahu wa taala nar a texeel ëllëg dañuy seeti nit ña nga xam ne ay nitu yàlla lañu sëñ Saam dama ni ko jamono ji mu ni ma nekkatuñu ci jamono yu de musal kenn jamono yu musal sa bopp la ñu nekk daal di cay teg ni ñiy dem safara rek kay dem safara ñiy dem safara rek ñooy dem safara ñiy dem safara mooy ñan ñii dem àjjana mooy ñan ñii dem àjjana sunu borom bi boole na leen nag ka nga xam ni moo leen di yóbbu àjjana ca yow ma alastu ku toog ba néga ni ngay soog a xam say taalibe yow mënoo ci say taalibe dara nga mënul ci ñoom ku dem ba àdduna bii ngay soog a xam say taalibe ñooñu mënoo ci seen taalibe dara Cheikh Hakir Kurdi radiyallahu anhu nee na maa axastu ahdan min tilbisi xataa raaytu ismahu maktuban fi lawhil mahfuz innahu min awlaadi
Cheikh Hakil Kurdi nee na du ma nangu mu njébbalu sama taalibe lu dul gis naa turam ñu bind ko ca lawhul mahfuus ni ci samay taalibe la bokk ma koy soog a nangul njébbalam. kon du ñu toog ba néega ni sëñ Touba di tànn ay taalibeem ca azal la woon sëñ Sam jàngale na ko ba tey. ñooñu mooy ñan mooy ña sunu borom bi subhaanahu wa taala bi mu bindee aadama raay ndiggal aadama tibb ba loxo ndey jooram fees ci la yell ca yàlla sànni àjjana ni haa ulaayi fil jannati laa ubaali ñii àjjana leen jëm faalewu ma dégg ngeen sëñ Sam jàngale ko jël loxo càmmooñam na mu yelle ci yàlla tibb ba mu fees ni xër safara ni haa ulaayi fi naari laa ubaali ñii safar lañ jëm faalewu ma kon sunu borom bi su lay dimbalee dalay booleeg waaju baax du yokk sab koom de dalay booleeg waaju baax sëñ Sam ku sunu borom bi def sa xol bëgg sëriñ Sam sunu borom bi desee la tula dara moo tax sëriñu Tiijaan ba boobu dañu la woowoon ca rajo ba ñu ubbi micro yi ku nekk di wax moom ba mu jëlee kàddu dafa ni man daal li ma xam mooy sëñ Sam Mbaye ku ko dégg bëgguloo ko su yonent bi ñëwoon doo ko bëgg moom loolu la wax sëñ Sam Mbaye ku ko dégg bëgguloo ko su yonent bi ñëwoon doo ko bëgg ndax dara taxu koo jóg lu dul musal jaam yi rekk mu delloo si Tuubaa nag loo xam ni daana ko jële woon nañ ko fa mooy lan mooy Muhammadu Rasulullahi sëñ Tuubaa benn mission rekk la amoon mooy wéetal yàlla ak xaadimu rasul liggéey rasulullahi amul beneen yonent bi moom génne nañ ko Tuubaa yàgg na kenn du ko fa tudd sëñ Sam ñëw delloo fay rasulullahi delloo fa allaaxira sëñ Sam a ko delloo ci xolu taalibe yi ak seen xel yi delloo fa tawxiid kenn du bokkale kenn ak kenn sëñ Sam nee na Muhammadu Rasulullahi soo jëloon benn karawam mboole seen yonent yi mboole seen wàllu yi yëpp teg ci balance jël karaw ga teg ci balance karawu Rasulullahi benn karam ngoogu moo leen man kon faw ñu delloo ci Rasulullahi sëñ Seex Ahmadul Xadim li mu wax ci gàmmu waxu ko ci màggal gi amul kenn ku mën a indi téere ni sëñ Seexal Xadim nee na lii ci màggal gi amul màggal gi boo ko santaane bés bi ma fi jógee jëm géej su dellu seen na ngeen ma santale yàlla fa la yem nag fa la yem li ci des yëpp dañ ko ca yokk dem na ba ëpp loxo fi mu ne dem na ba ëpp loxo Cheikh Ahmadul Xadim ku jàng Matlabul Fawzayni xam ne li xew ren mooy raxas dëkkam boobu ba mu set wecc fokkat yëpp boole na leen ab ña leen jiite ca poma ñu àndandoo li sëñ Sam naan yomal xiyaam ki dàq misik mooy jiitu ñi bëgg misik topp ci ñi dàq fecc ki dàq fecc mooy jiitu fecckat yi topp ci soo demee tey ca Tuubaa gee
ñi dàq caaxaan ñoo jiitu caaxaan kër yëpp fekki leen sëñ Bambaay raxas dëkkam génne caaxaan kat yëpp ca biti sëñ bi su doyee ngeen wax ma ko de